ak Falen solution vaisselle di jaay bépp matériel vaisselle ak kër Serigne Fallou Food ñing et frère mi ci ndawal gu baax gi tëgën ak boulangerie pâtisserie fast food dibiterie kër Serigne Saliou mi ci mburu mu baax mi ak gâteau yi ak croissant yi ñoo ànd ak Fallo TV ci ndog wi la ñuy amal ci kër Serigne Amdi Modou Mbend Fall édition 2024. asalaamaaleykum mbokki julli yi asalaamaaleykum mbokki taalib yi mu mel ni niñ ko tàmbalee woon ci suba ba léegi ci loolu lañ fas yéenee wéy mu mel ni nag ñoo ngi fii tey ëttub Mbobeen waaye feggoog Seydina Aline Diouf mu Serigne Dame Fall mu Seydina Aline mu Serigne Modou Mbenda mu maam Cheikh Rahane Fall lam Babul Mouridina at mu ne ñooy bokk nekk fii ci ndog yi ba ndog yi jeex mu mel ni nag tey jii mooy bis bu jëkk ci weeru koor di talaata ku ne talaata nag sam xel dem ci Cheikh Rahane Fall kon loolu fàggutee bu sunu borom la ba tax tey koor gi tàmbali talaata mu mel nag dañoo fas yéene dénk kàddu Seydina Aline mi nga xam ne mooy sunu jóoriñ ci yoon di sunu kilifa waajtaayu ndog yi fii ba ñaar fukki fan yi ak benn nga xam ne mooy dernier kumte tey di benneelu fan ñu war a fee ñaar fukki fan yi ak benn waaye war ko def ñetti xaaj ñu dañ ci xaaj bu njëkk bi tey kon Seydina Aline di Fallo TV ñoo fas yéene taaran ay kàddu yoo xam ne day bawoo ci yow ngir nga wax bokki jullit yi weer wi nga xam ne ci lañ nekk muy weeru koor liggéey bi nga xam ne Cheikh Rahane Fall mi ngi ko ci liggéeyal Cheikhul Khadim ana liggéey bi naka la ko maam Cheikh Rahane Fall diglee woon waaye naka la ko doon doxee ba jamono ji ñu toll ci jamono Serigne Amdi Modou Mbend yàlla na fi yàgg te wér mook Cheikh Modou Mountakha di jëwriñu suñu Tuubaa ji yàlla na fi sama borom bàyyi leen yàgg te ànd ko wér kon Seydina Aline kaddu gaa nga bismillah auzu billahi min seytaan rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi santaat suñu borom baax a baax di tuubaat bu baax ci kaddu yi nga xam ne mel na ni kaddu yi ñu yëkkati ñu jégluwaat baax day càkkuteef rek lu jóge ci ay mbokki taalibe jëm si ndongolu xew ñu ko wax Seydina Aline bi moom sëñ Dame Sëñ Fall moom sëñ Modou Mbend ñu ngi santaat suñu borom bu baax di santaat sëñ Mbacke Thiam mii nga xam ne moom lañu àndal boo teew si ci ëttam yi ëttub sëñ Aliou Fall mu sëñ Modou Mbend di sant sëñ Saliou Ndiaye mii feggoog man waaw sant sëñ Modou Sey ak mboolem murid yëpp rek xanaa di jaajëfalaat bu baax murid yi ci niñ teewee ci ndigal li ku teew rek ci biir kër gi di nga xam ne ki war a woote na waaye ñi war a wuy si itam wuy si nañ kon li war mooy nañ xam ne sëriñ bi ay ndogu la ñu toggloo baatu ndogu nag ku ne dégg na ni ci sëriñ bi waxe woon waaye liy firndeel wax ji mooy togg ay dab yu murite yóbbul ki nga xam ne moom mooy ki ñu ko wëreegul mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha noo ngi koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko te dëgëral taxawaayam moo jëriñam ju mag ji nga xam ne moom la dénk liggéey boobu di Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbend noonu lañ ko ñaanee mboolem buntu kër Cheikh Rahane Fall waaye mboolem buntu kër Sëñ Tuubaa yi waaw sëñ Mbàkke ndogu yi ndigal la loo xam ne ci Sëñ Tuubaa la jógee tab bi ci kër Cheikh Ibra waaw may wax ne ndigal nag na ci Cheikh Ibra waxe woon rek caabi la bu ëppee du ubbi waaye bu yéesee itam du ubbi waaye ku ko jaawal itam da nga yàq fa ngay tijjee waaye du tax mu tijjee ko kon yàlla buñ ko yeesal waaye yàlla buñ ko ëppal waaw nii nga xam noonu la sëriñ bi woote ci ndog yi ak ni nga xam noonu la sëriñ bi bëggee ñu jëfee ci ndog yi yàlla ñu sëriñ bi rof kattan waaye jox ñu xel mi jox ñu koom mi boole ñëw lépp luy tax a jëkku ndigal waaye ñu jëfe ko nag ba laq ci ay ngërëmi ngërëm waaw ndogu yi moom nañ ndogu jëm ci rek xam ne li ci borom ndogu yi diggee moom mën na ko moom kon li ñu war a def mooy waratuñoo denc dara nañ fabu te dox jëm ci ndogu yi kii fi nekk nag di Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbend dañ koy doole ñaanal mu yàgg fi te wér ndax moom bi mu dikkee fekkoon na ñu aj baar bi ca kaw waaye moom da koo gën a yokk moom waaw ndax ba mu toogee rek sëñ Cheikh jëm moo fi indi li ñuy wax ñamu Tuubaa mooy ndawal loo xam ne pompiteer lay àndal soble ak la ca war a dem loolu sëñ Cheikh jëm moo ko fi indi waaw waaye Sëñ Amdi bi mu dikkee moom daa yokkee fii dana ay nag laa soxla waaw kon fekkoon na ñuy def ay xar ak i ginaar waaye moom bi mu dikkee ay nag la wax waaw kon fu murit ne
ak foo mën a ne laa wax damaa jëlali Baye Fall waaye foofu murit ne te mën a fàggu ay nag indil ko sëñam di Fall li ma biir te wóor ma mooy ay ngërëm rek nga ciy amee kon nañ fagu te jëm ci nag yi ak lépp lu ñu war a àndal te indil ko sëriñ bi mu def ko ci ndigal lii buñ ko defee duñ ko rëccu maa ngi jégluwaat baax kaddu yi jëbbal kaddu gi ku mel ni sëñ Saliou mi waaw moo daal di gën a yaatal rek ndax ñun dañoo mënewut wax moo tax waaw waaye daal nañ xam ne loolu moom mooy li ñu booleeg sëriñ bi jot ndigalu sëriñ bi te am pas-pasu jëfe ko loolu mooy li ñu booleeg sëriñ bi waaw sëriñ bi nag woo kenn ne ko kaa jéblu ci moom murit bu nekk kam la booleel yaa xool ba mu jubu la neex na nga ne jébbal naa sama bopp àdduna ak alaxira waaw Serigne Fall nag dana woon njébbal boo ko waxee dégg nañ ko kañ lañ koy jàpp mooy boo ko jëfee waaw comme wax nañ sëriñ bi jébbal nañ suñu bopp àdduna ak alaxira li ñu wax sëriñ bi nañ ko fas yéene jëfee ndax loolooy tax ñu mën a am ngërëmal sëriñ bi te ngërëmal sëriñ bi ca la ngërëmal suñu borom ne waaw te suñu tubaab moo wax ne am murit la gën ca la muy sàkku mooy ngërëmal yàlla suñu borom isil muridu laa yuridu abada xayra daa rahman la wax xay su xasada kon nañ dogu te dox jëm ci ndogu yi ñuy jégluwaat baax di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bisimilah sëñ Saliou Diouf jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye mu mel ni kon kaddu yaa ngoog ñoo ko bekk dëkkandoo kon xam naa fi ñuy wàccee kaddu gi mooy dañuy doxantu rek ba ca mbaar ma fa nga xam ne fa la ndogu yi war a wàcc ngir yow ko faa wàjjale war ko yóbbu kër Cheikh Mamadou Mountakha ak Falen solution vaisselle di jaay bépp matériel vaisselle ak kër Serigne Fall Food ñing et frère mi ci ndawal gu baax gi tëgën ak boulangerie pâtisserie fast food dibiterie kër Serigne Saliou mi ci mburu mu baax mi ak gâteau yi ak croissant yi ñoo ànd ak Fallo TV ci ndogu wi la ñuy amal ci kër Serigne Amdi Modou Mbend Fall édition 2024.